بخدو مخير من دمي دم دم بلوان لينا من مانين يوم يا قوتي تن باك من فيكو مفا Donc, tant que cette dynamique communautaire et cohésion nationale au Sénégal. Dynamique communautaire, buñ koy wax en général, mën nañ ko teunk comme ay mbolo wala ay groupe yi nga xamni ñom ñoy and pour jëm fenn. Ci and bobu légui nit ñi dañuy wax est-ce que mën na am limuy jur ci benno bi wara am ci suñu réew yi benno bi wara am ci askan yi jamono ji buñuy wax dynamique communautaire dafa am tamit parfois luñ koy gam lel muy en général luñuy wax communautarisme mais communautarisme boko déggé rek xamal ni surtout bu fekké ni mi ngi joggé ci benen wall ba mi occident da fay am lo xamanteni day nek lo xamné du jor njariñ communautarisme buñ koy wax ñu koy teunk ci ay groupe yi nga xamanteni moy ay groupe yi ndaw yi nga xamanteni ay minorité lañ koy tuddé minorité yoyu ñu bolo am li nga xamni dañ koy revendiquer parce que japp nañ ni liñ leen wara jox seeni ak seeni yelleuf joxu ñu leen ko mais ci thématique bi buñuy wax dynamique communautaire am na njariñ lutax mu am njariñ parce que mënuñu wax tay ji construction d'une identité nationale sans dynamique communautaire bon parce que luñuy wax il faut partir du micro vers le macro parce que bu féké ni nit ñi ci luñu bok fu ci ñu fété ci yoyu tabaxuñ ko ba mu dëgër pour ñu tabax réew dina am ay jafé mais lutax thématique bi am solo dañuy wéssu ay élections et élections yi nga xamanteni ñing koy tuddé élection présidentielle mu am ay jangat yu bari yi nga xamanteni nit ñi am nañ ju ci jangat yoy bokku na ci ni am na ci ay waaso yo xamanteni bu ñuy manam jox sen cadre dañ koy jox manam ñi nga xamanteni fa lañu bok wala ki nga xamanteni mo leen gëna jëgé ci diiné wala ci askan kon ci lolu day yell ñun en tant que rassemblement islamique du Sénégal ñu garal ci askan bi li nga xamanteni mom la mëna am ci ndari mais également bu tolo fan lay mëna jural askan bi ay jafé ay gañ kon dynamique communautaire yoyu amna solo waye liñ ci wara éviter moy luy ben bindkat bu mak Amine Malouf di wax ni wax nan il faut éviter les identités meurtrières identité meurtrière yoy mo meuna indi ay jafé mo meuna indi ay galankor ba nga xamni tabax rew peut-être meuna jafé kon ci lolu dañuy ñëk garal dañuy ñëk dox cadre bi suñu mbokk professeur Djibi Diakhaté mu garal ñu lu fi indi bu paré ñu jox cadre gi suñu président rassemblement islamique du Sénégal Cheikh Makhtar Kébé su paré ñu jox cadre gi suñu mbokk Cheikh Tidiane Sy momit mu garal ñu li nga xamanteni mom la prévoir kon sans tarder damay jox cadre gi professeur Djibi Diakhaté bu ko défé mu garal ñu lu mu indi بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ني نيو كيب كو في تيو تي تورم اك كي سانتام دي رافيتلو جتاي بي دي رافيتلو سي بونك ييغا خامني موم لا نيو تان سي جتاي بي بور وقتاني كو سي ريومي مو ملني مان لي ما واخ ما دادي سي اندي كونتريبيوشن موي سي توباب ني نكو بيندي ناسيون سينيغاليز اي سوسيتي بلوريال mom dafa melne dañu ni Sénégal ak groupe yi nga xamni ñom ñoo tax ba Sénégal nek ak seen wuté manam mom sama wax yeen say da fay xawa gatt manam dama japp ni Sénégal mom amul
lolou dina ko leral pour man Sénégal amul dañ ko wara tabax Sénégal bi Sénégal bi ñu wax ni amna du suñu Sénégal Sénégal la bo xamni tuba bi moko reud daal ni fi la toll ni lay doxé ñafa nek ni lañu wara mel waaw Sénégal bobu mi ngi nonu dox len ci lool Sénégal bobu nak Sénégalais yi ci bari gisunu ci seen bop ndax dañu japp ne du seen Sénégal du Sénégal bañu tabax té bañ koy tabax dañuy tabax Sénégal bobu nga xamni tuba bi moko tabax dañ len ko forcer ni len faw ni ngeen koy nango ni ngeen koy jappé lool dina ko leral bo xalé suñu penki bu ñëk dafa am nuñ doon soso bo dello tay ji ci dëkk kaw yu bari da ngay gis ni dëkk bi turu mam ba ko sañc mom lañ ko jox turu mam ba sañc dëkk ba mom lañu jox dëkk bi bu ko defé ñi dëkk ci dëkk ba yépp ay mbokk lañuy doon ndax mam bi nga xamni mo sañc dëkk bi ñom ñëpp ci mom lañu meñ mom moy indi wala fi di wax kër daago kër massar kër ndjaylo kër boko xolé day melni ben kër bu yaatu ñepp bokku ci dëkk ba yépp ay mbokk lañu ñoo bokku ben kër ñoo bokku ben mam bi nga xamni mo sañc dëkk bi ñeneen ñi dañuy wax bo démé ci alpulari defena ñom dañuy wax lu melni wuro wala ñuy wax lu melni saré yu démé non ñeneen ñi di wax kunda ngay dégg bo démé ci yeen dëkk yi kunda waaw yu melni cissé kunda mbokk cissé yi fi nek wala touré kunda wala yu démé non waaw donc non lañ doon sañcé dëkk ba taxna ñet bokku ci dëkk ba yépp ay mbokk lañ mo motax amna ben bind kat bu bind ne dekkou nit di ñuul yoyé len dong mo fa mëna bo fa nebe da ngay nek mbokk wala nga nek non mbokk ngay ne wala nga nek non manam mëno fa ñew naan xarit la wala yu démé non mbokk rek ngay ne bu fekké ni yow da nga joggé fenen ñew bokku ci dëkk bi dañ lay wutal tour wutal la sante bu ko defé nak bu boba nga sogo mëna dugg ci biir dëkk bi ñu mënd di kalanté ak yow di mënd di waxtaan ak yow yu démé non ñom xamuñu gan li ñu xam moy mbokk boko dé xol sax ba légui buñuy tak sey ci ñenn ñi dinañu tok di waxtaan ba gisuk mbokk bu feñul tamit dinañu fexé ba kafané afin dinañu fexé luy am la ñenn ñafa né ñu gis ki ab yag dekkendo bu yag wala ak xamanté bo xamni da fay indi xel mu dal ndax dañ nan ci gannaaw ga mbokk amna ci kon lool limuy indi moy niñ doon sanké suñu dëkk dafa am benn identité bu ñu amone dafa benn xarkanam bu ñu amone moy dëkk yo xamni dañ ko sanc ci mbokk té ña doon bokku ci dëkk ba ña doon nekk ci dëkk ba yépp difa dëkk ay mbokk lañ doon doon ginnaw gi mu am nak ay nguur am liñ doon wax ay royaume nga xamni dañ doon wax lu melni jollof melni du melni walo melni wax lu melni gabu yu déme non nit ñi doon gis seen bop ci loola doon gis ni dañu bok ci benn pench momu am num daan doxé té pench momu nit ñi doon ci doon gis seen bop damay joxé benn exemple buñu né la révolution torodo bi nga xamni albami souleyman ball feulé ci fouta digënté wala ak fouta ñom ñoko def 1776 ñu daal defar benn dëkk bu mak bo xamni ñiko doon jité moy ño xamni dañ leen doon nat deug ci seen jikko ak ci seen xam xam té xam xam bi nga xamni mom lañ doon jëk jital ci nit ñoñu nonu moy xam xam bo xamni ci diiné l'islam la teunku gis nga constitution bi almami souleyman ball defal constitution bobu li ci nekk yépp daf ko dello ci diiné l'islam ak ci sunnay muhammad sallallahu alayhi wasallam ba taxna da nan constitution bobu nga xamni dañ koy titéro ci aduna bi sénégal rek ñom ño am yu mel non ba paré réré ko mbir mune ki nga xamni mom moy njit nañ ko tan té ni ngi koy tané na nek ko xamni xam xam bu sel nek na ci mom ak jikoy rafet té bu doon wax xam xam limu doon jital ak jiko mom moy xam xam bu diiné mom almami souleyman ball muni ginaaw buñ ko tané ba paré nak bu dawalé ab diir nañu tan kenen té kañi tan kenen bu mu bok ci famille yu koku doon jité bu mu bok tamit ci waso koku doon jité nañu dem ci benen waso nañu changer mom loolu la waxon dafa melni kon bo ci delo 1776 ba legui dafa melni ñun xawnañu am touti retard muni ka nga xamni mom lañu tan muy jité bo len démé ba gis né mi ngi nas ay pexé pour domam wutuko ci nguur ga wala mbokam wutuko bo len démé ba gis lolu
jëlé leen ko ci bop nguur ga ba paré génné leen ko réew bi waaw waxon nako 1776 ki nga xamni moy njit ci yeen bo leen démé ba gis ni mi ngi wut ay pexé pour domam wutuko wala mi ngi wut ay pexé pour mbokam wutuko bu boba bu leen ko jëlé rek ci bop réew mi waye génné leen ko réew mi ndax koku da fay yaq néna ki nga xamni mom ngeen tan muy jité bo leen démé ba gis ni ak alalam mi ngi yok té alalam bobu téggu ko ci ay am amam manam yaakar ngeen ni jiba réew mi alalu réew mi mom lay jël def ko alalu bopam bo leen démé ba gis lolou koku bu leen ko jëlé rek ci bop réew mi waye génné leen ko réew mi lolou almam souleyman 1776 buñu fatali ku né révolution bobu muy révolution toro dé jëlé fi déñanké yi révolution bobu liko taxone juk moy ño xamni dañu nampatal ci diiné l'islam ba fess ci del mom moy ñom Thierno Abdou Kan Thierno Souleyman Ball ñom ñep ñu ni nañu teunku ci diiné tek ben pouvoir ben état bo xamni li nekk ci islam mom moy diiné l'islam donc lolu buñ ko faté di amon na Sénégal lu fi amon na jamono 1776 mu nekk projet de constitution bu nga xamni ñom teurelon nañ ko ni lañuy bëgg doxalé suñu pench waaw lool yépp boko gisé waxna la pench yo xamni dañ ko doon sañ ci mam moko doon sañ ñeñu dess ñepp nekk ay mbokk waxna la ay pench yo xamni état bo xamni dañ ko défar da di koy dello ci diiné l'islam ni mom moy ci islam almam souleyman ball jité révolution bobu digëté buñuy wax souvent dañ nane révolution bo xamni fouta la mais gënon na yaatu fouta parce que dafa tambalé won tagana dem ba dembankañi fofu yépp daf ko couvrir won donc dafa nekkon pratiquement zone nord du Sénégal pratiquement ñom dañ ko occuper tek ko ni lañuy doxale état tek ko ci diiné l'islam légui nak tuba bi ñew ni yeen li ngeen doon def yépp ay tapalé la manam man dama indi sama état bop mom déjà dëkk bi nga xamni mom la redd té lool reddé wuñ ko sax Sénégal dañoo dem togi ba Berlin daal di def sen carte redd daal ni Sénégal fi la yam Sénégal gog nga xamni fi la yam 197000 km² la dëkk yi ñom ngoko constituer donc bu ñëk buñ daan wax ay royaume di wax ay jollof ak ay kayor ak ay affaire yu ñu loolu amatu fi légui ay région la leen reddal légui Saint-Louis lañu tuddu Thiès lañu tuddu Diourbel lañu tuddu donc redd ay région ba paré nak daal di jël né ay défar na ay institution yu bess légui ay cercle mom mo fi am ay commandant de cercle ñom la fay def dal ni ci digënté yeen dina ci indi ak wouté dina am ño xamni ñoma gëna jégé ak ño xamni dañ ma sori ñi ma gëna jégé ci yeen moy ñi mu ñëkko wax les 4 communes té teungé gi bokku ci donc mu nékkon teungé Saint-Louis Goré ak Dakar mom moy 4 communes mu ni ñoñu ña bokku ci dëkk yoy ñom damay japp ni ay tubab lañu dañu dama leen di jappé comme ay tubab ay citoyens de première zone lo ñi ci dess nak manam ñi nga xamni ay ties lañu bayé ko waaw wa ñu bayé ko fofu ñom dañu japp ni ay indigène lañu manam ñom danaka yéggaguñu fenn tekkewuñu dara wa ñi nga xamni ñoo tekk dal té mat deug ay citoyens moy ñi dëkk ci quatre communes yoy donc tubab bi commencé liggéey ci lool bi ci dess té lool nak dafa nek lu graw parce que bimu ko défé dafa jël lépp luy mbirum kom manam industrier usinier ki démé non daf ko def ci dëkk yoy boko dé xol Sénégal sax ba légui lool dañ ci xawa am ay problème ba légui bo dé xol industrier usinier ak affaire yi dañ ko jël taf ko ci dëkk yoy nga xamné mo gëna djégg parce que dëkk yoy mu jëlon moy dëkk yu djégé geej gi tuba bi xamna bu baax lim doon def lu mu doon parce que dëkk yu djégé geej gi fa la défon ay usinam bu ko défé bu jëlé gerté sin bu ñooñu buñu bayé ba paré mu jël gerté ga sin jëlé ko salu indi ko ba Dakar daal di koy def ci usine transformer ko mu nek diwlin mu daal di duggal ci bateau yobbu dekk motax mu defone ko ci dekk yi te gëna jégué geej parce que fa la ko daan mëna def ci bateau bi daal di yobbu après dekk non la doxale ba nga xamni ñun biñu jëlé suñu indépendance parce que indépendance mom ay wax la rek dañ ma laaj ni ma yow lo xalaat ci fi défilé 4 avril bi ñu mujju fété mané ah man de limu mujju gis ci défilé bi moy néna ñu dañu wax no mom suñu bop mom lañ doon fété waye ñafa nek ñep costume ak cravate lañu sol ba paré tubab lañ doon wax légui nak bu fekké ni lool moy mom suñu bop nañ ko sé bo lool maam dem bo xolé 4 avril ñafa tok ñep costume ak cravate lañu sol té nénañu dañoo indépendant lañ fa doon lak yep ay tubab bu leen déxé ngeen xolaat image yu doy war donc légui ñu ni
ñom taf nañu lepp lu nga xamni moy industrie fofu ak kom kom fofu lañ ko taf biñu démé ba ay année 1970 nga xamni dafa commencé am sécheresse tawatul bu baax ci Afrique subsaharienne ñu ci bari dañu tambalé jogé ci dëkk yu nékkon ci biir ay Thiès ak ay Kaolack daw ci ñew di wut ci dëkk yi nga xamni ño gëna jégé geej ji c'est normal parce que fa le Touba bi défon affaire yoy yépp perturbation yoy yépp Touba bi mom moko fi indi. Alors donc Touba bi ñew ak projet am nu mu redaté nu mu redé réew mi mais am nu mu xalaté ni sénégalais yi non lañu wara mel. Touba bi dafa yew ni sénégalais yi nga xamni ñom la bëgg défar dama dañu am nu ñu wara mel té ni ñu wara mel moy nañu fexé ba ñu melni ñuy gor gor lu ba melni man Touba bi xeyna amna ci ño xamni jang nañu ñu bokk génération wala ak man wala ñu xaw ñu jitu ñun jang nañu ñu ñuy daan wayal maître yi ay sénégalais yi ñu ñuy daan wayal ni Saint Georges guidé nous sur la route claire belle. Saint Georges mom moy labbi waaw ñu ñuy jangal ni Saint Georges guidé nous sur la route claire belle manam yow mi labbi bi Saint Georges wan ñu yoon wi nga xamni moy yoon yu baax way ba ma ngay terminer ni nous sommes conquis et nous voici joyeux. Ñun jang nañ ko ñu ci bari ci ay génération peut-être fi xam nañ non xaw ba xam non lay way bi jexé nous sommes conquis. Xam nga bo jamono bobu ñu la koy jangal xeyna sa xel du ci gi mais bo ci amé touti recul da ngay gis ni lu doy war nous sommes conquis et nous voici joyeux manam yow budul won ak yow ñu torox danak lu doy war donc Touba bi dafa amone projet bo xamni dafa ñew li nga xamni xawon nañ ko gar muy doxale suñu penc bi mu dal di koy jaxasse ba mu set wet dindi ko fi ba mu set wet dal di tek bossa motax bu kenn dé wax la colonisation est un mal nécessaire man dama ci am problème touti. Waaw bo xolé université bu pire seigne Cissé mingi bo xolé université bu pire ba muy exister bobu école Toubab nekagu fi won Toubab bi sax accès gu fi ñu tek université bo xamni ci liñ doon bindé yépp ak téré yañ fa daan jàngalé ci kalama arab la parce que depuis 1040-1044 l'islam duggu ci na Sénégal donc entre le 10e le 11e siècle l'islam duggu ci na Sénégal ñi commencé di jàngal nit ñi ci ni ñuy bindé ni ñuy jàngé ni ñuy sakko xam xam mais ci kalama arab lañ ko doon jàngé université bu pire bobu amna ay borom xam xam yu ni bibliothèque ba fa nekkon 20000 livres ja nga fa won au moins 20000 livres ja nga fa won yo xamni ñu dëkk fi ci réew mi ñom ñoko bind mu nekkon ci ay xéetu xam xam yu bari wone nañu tamit ni université bobu amon na ay faculté manam amon na ci ay fo xamni ñang fay jàngalé wër ak fajj am ay téré yu ci bindoon am ay faculté yo xamni dañ ko doon jàngalé ak talif ak ay naka lañuy kiwé kalama ak yu démé non yu melni ay linguistique ay littérature amon na fo faculté yo xamni tarikh lañ fa doon jàngalé histoire ay faculté ak ay ño xamni dañoo gëstu amna faculté yo xamni droit lañ doon jàngalé dañ doon jàngalé yoon nu ñuy atté mais lool yépp nak tek ko ci yoon l'islam nu ñuy atté ba paré di ci bolé ak suñu demb ak bëkk demb lu rafet la ci nekkon ñu bolé ko ci waaw légui université bobu mom Touba bi mo ñew tej ko livre ya fa nekkon mu lakk ko ñenn ña fa doon jàngalé mu ray leen ñeneen ñi mu jëlé leen ci réew ba paré nak daal di tek mom nak école bopam daal ni légui ni ngeen wara mel da ngeen wara mel yoon man ni ma mel yoon wi ma xal pour yeen ngeen daal di jaar ci yoon woo motax Touba bi limu yaq dafa bari dafa yaq lu bari en réalité daf ñoo tardel parce que dafa am fo xam bi tolloon nañ fa mu ñew yak lool yépp daal di ñew indi loo xam ni amul benn njariñ bu ma ko waxee xëyna ci waxin bi la waaye ëppul woon solo li nga xam ni moom moo fi nekkoon donc ñu nekk ci loola Touba bi yamul foofu indil ñu ay façon boo xam ni ñun moom la ñu war a attewoo ci suñu biir ni ñu léegi nii ngeen di attewoo moom mooy loi yi nga xam ni moom la ñu Touba bi moo ko fi boo ko dee xool loi yu bëri yi ñu yore ak ni ñuy doxalee lu bëri suñu institution ci moom lañ ko jël loi yu bëri yi ñu yore ak ni ñuy doxalee suñu institution yu bëri ci Touba bi lañ ko copier am duñ ci changé sax virgule ni ñuy waxee laïcité bu ñu nee laïcité ni ñuy doxalee suñu àdduna yoonu yàlla newu ci ah loolu mooy laïcité ah boo ko tekkee ci lu gàtt ni ñuy doxalee suñu àdduna yoonu yàlla newu ci loolu mooy laïcité buñ ci dugal wax yàlla buñ ko ci dugal loolu français modèle français la te français yi li tax ñu yegg ba foofu ñoom seen taarif seen histoire moom moo demee noonu
parce que dañu démon ba nga xamni ñoo ngank diiné gi dañ doon utiliser diiné gi di nax nit ñi ñu ni kon légui dañuy fexé ba diiné buñ ko dugalé ci ñu doxalé suñu aduna ñun ñu daal di dem copier lool bo dé xol suñu façon yi ñu doxé bo démé tribunal lañuy sol le magistrat yi sol mom le magistrat tuba ba di sol le avocat yi di sol sen robbu yu ñuul yoy mom la tuba bi di sol né manam amul dara lu ñu bayyi lu ñu waxé préfet tuba bi bu ñu waxé préfet ñun ñi préfet tuba ni gouverneur ñun ñi gouverneur manam amul dara lo xamni ñom ni ñi organisé wo rek ñun mom lañu tek kon dafa melni ñi nga xamni ñun mom lañu xamé won demb ak barki demb mom la ko wax né niñ doon santé moy mam mo daan santé ab dekk ñepp daal di ñew jokk ci loola ke gëna bak daal di jël khilafa ga di jité ñeneen ñi ñepp daal di top ci mom loolu amatul légui li am moy indi nañu ab xalé bu ndaw bo xamni 22 ans la né la am mu nekk magistrat yow mi nga xamni am nga téméri at bo ñëw ci kanam da ngay tindi sa mbaxane daal di tekki suuf mom dong mo am sañ sañu sol mbaxane loolu dafa andul ak suñu aada andul ak suñu ciosan andul ak dara yeen say nak mu indi manam li ma bëgg wax rek moy indi nañu organisation institutionnelle indi nañu ay loi yo xamni yu xaw doy la jëlal code de la famille ben rek légui ma paré bo jëlé code de la famille yeen affaire yi dafa doy wa code de la famille dafa la téré nga fassé sa soxna manam yow ki nga xamni fassé nga sa soxna bu la soxna ci yobbo tribunal di nga xamni yow sa yon neeku ci soxna yi ngeen ko ba parce que lolou dañ ko téré juge ba rek mo am droit di tasna sey yow amo droit fassé juge il faut nga dem ba ci juge bi ni légui tasna ko légui yow ku goor gi tek na la daan yi mais bala bu lay tak daan yi day laaj jigen yi ni ko ñaata ngay laaj ci ak yelef mom bu ko nexé mu ni milliard lay laaj bu ko defé mu daadi xol nak yow ci li ngay fayé ku ak ki li nga am naka lañuy def ba ngay koy jox dara wéru jot bu féké ni yow da nga soxla sa soxna lank nga fexé ba sey ak mom fekk né mom dafa lank mom bu démé yobul ci juge ba dañuy japp né dang ko violé manam ñun suñu code de la famille dafa wax violé sa femme lu doy war dama mësa animer Touba ben conférence mané xam nga Sénégal jigen buy jaay bopam lu suñu ay loi nangula manam bala ngay jaay sa bop dafa am ay keuyit yoy yobbu da ngay yobbu ay keuyit da ngay yobbu lu melne visite médicale buy wone ni yow wër nga bi ci top moy nga yobbu certificat boy xam buy wone ni yow amo problème ak justice nga yobbu keuyit juddu yobbu photo déposer touti xaliss ñu défal la carte buy wone ni légui yow mën nga jaay sa bop ginaaw buñ la joxé carte bobu légui yow li ngay liggéey manam da ngay jaay sa bop dafa am lu muy meññ dafa am xaliss comme dafa am xaliss da fay am impôt boy fay parce que fi képp kuy liggéey té ñu reconnaître liggéey bobu dafa am impôt boy fay moy impôt sur la personne sur le revenu et sur la personne physique dang koy fay légui impôt bobu ngay fay limay wax nak dafa xaw grawa impôt bobu ngay fay dañ koy jël yobbu ci trésor légui gis ngeen conséquences manam fepp fo xamni nguur gi mi ngi jël ci trésor bobu diko ci def walu ñoñu ñanga def c'est des contribuables kay jangal jaay sangara nonu donc ñun buñu fébaré dem di faju gi nañu japp né walu ñoñu ñanga ca ah oui parce que nguur gi mi ngi duggal loxam ci hôpital mom serigne bi nga xamni mi ngi woté gamu nguur gi daal di ñew jël ci xaaliss bobu dem jox ko mu wut ci ba ñu démé non té yeen say da ngay gis ko xamni joxuñu ko mu naan man daal dama mer joxuñu ma dara fekk na lañuy joxé walu ñoñu ñanga ci bon légui nak loolu gën ñoy xol dakh li bon finalement limu créé moy lima bëgg li yépp may wax moy est-ce que Sénégal bi suñu Sénégal la loolu la bëggone indi au début est-ce que Sénégal bi ni muy doxé ak ni mu mel est-ce que suñu Sénégal la mom lay wax ni Sénégal la bo xamni dafa am ñuko reud bayyi ko fi daal ni lay doxé ni la mel ni moy xarkamu Sénégal légui nak ñun Sénégal bi nga xamni dañ ko wara créé dafa wara jogé ñun ci suñu am suñu bëgg suñu gëm mais mënul nek Sénégal bo xamni dañ ñuko reudal feulé ni lay doxé ak ay loi ni lay doxé ak ay institution ni moy yoon bi etc ni ngeen ko wara défé ba tax na ñu bari gisu ñu seen bop ci Sénégal bo bo démé yenn say ci yenn dëkk yi nit ñi bu ñuy joggé fofu di ñëw Dakar dañ nan la ma ngi dem Sénégal xam nga ñoo ñu bolé wuñu seen bop ci réew bi mom la lay wax légui manam du Sénégal bo xamni nit ñi gis nañ seen bop ñom ñepp nit ñi li ñuy gëna gis seen bop moy fi nga xamni mi ngi refléter seen bëgg mi ngi refléter seen identité ma ngi leen di gërëm bu baax a baax ci jéggalu ci kàddu gi dama xaw a xaabaabal jërëjëf sëñ
jërëjëf professeur bi jàngat ci jàngat bi am solo bi ci jàngatam ñu ngi ci mën a tënk ni Sénégal bu ñu koy wax Sénégal pour moom amul parce que niñ ko tabaxee dëppoowul ak li nga xamante ni moom lañ ci jublu woon maam ya aussi moom lañ ci jublu woon. Li ñu wax tamit dafa am beneen mbir bi muy dund mooy wax na ko ci suuf muy la question de l' aliénation. Aliénation bi nga xamante ni day tax nit ñi worok même lu ñu gëm. Boo jëlee ci la question d' aliénation am na benn jàngkat bu mag bu ñuy wax Paulin Untunji di wax ci extraversion scientifique. Extraversion scientifique boobu day tax nit ñi li ñu war a jàng ak nañ ko war a jàngatee day du dëppoog ñoom seen i réalité. Te loolu dañuy gis ni tey jii boo xoolee Afrique daanaka li ñuy nekkee ci wàllu sous-développement loolu am na ci rôle bu am solo. Boo jëlee tamit ci wàllu woowu am na li mu wax lu am solo dans la construction nationale li nga xamante ni xeet yépp waasu yëpp doon nañ ko def mooy nit bu ñëwee mënoo nekk leneen lu dul mbokk. Da ngeen fi dégg olof boo ñëwee naan sama tukulóor bi sama yooyu yëpp c'est même bu fekkee am na ñoo xam ne ñu ngi koy ŋaañ mais man dama jàpp ni lu positif la parce que boo jëlee wolof yi bokk nañ ci ñi nga xam ni ci wàllu yaatu ñoo xam ne ñu yaatu la ñu mën a xajook yeneen waasu yi te loolu war nañ ko préserver yi nga xamante ni ab héritage la am ndono la boo xam ni war nañ ko jàpp bu baax. Beneen bi wax na ci tamit ci wàllu gouvernance bi nga xamante ni même bu fekkee ni tey jii ñun ñu koy gaaral ni nekkul woon lu tum ranke suñu réew yi ñëw na si Thierno Souleymane Ball depuis 1776 ak li nga xamante ni moom la fi def ci wàllu gouvernance ak ci wàllu nguur nu mu war a tëddee. Mais beneen mbir bi gën a am solo mooy ñun Sénégal bu fekkee ni ñu ngi ko bëgg a tabax mënuñu koo tabax lu dul ñi ci li nga xamante ni mooy valeur yi nga xamante ni moom moo nekk suñuy valeur yi nga xam ne moom lañu maam yi bàyyi. Parce que boo jëlee tey jii ñu ngi wax une déconstruction un peu de d'une idéologie bi nga xamante ni moom moo fi tabax. Parce que Rousseau da doon wax ni bu fekkee da nga bëgg a dominer askan il faut yow maanaam sa force nga def ko mu nekk droit mais également nit ñi tamit mën la obéir. Le plus fort ne restera jamais assez fort tant qu'il ne transforme sa force en droit et l'obéissance en devoir. Te loolu boo xoolee moo tax mu ni Sénégal bi du sunu Sénégal en fait Sénégal ñeneen la. Même boo jëlee bu ñu xóotalee jàngat bi tey jii bu ñu jëlee li ñuy wax les projets les grands projets nationaux ces projets en fait ñi nga xam ne ñoo koy déroulé nekkuñu pour la plupart des Sénégalais. Moo tax bu ñu waxee ni tey jii am nañu 6,5% wala 7% de croissance c'est presque une croissance virtuelle. En réalité du askan bi ci boppam ñoom ñoo ko produire ñeneen ñoo ko produire ñeneen tamit lay jariñ. Kon jàngat bi war na tamit ñu gën ko xóotal wane un peu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am suñu réew. Maa ngi jox kàddu bi président Cheikh Makhtar Kébé bu ñu war a waxal un peu si pluralisme religieux ak sur la question un peu de la coexistence pacifique maanaam ñun suñu Sénégal gi nu mu tëddee nii ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci wàllu diine ak ñi nga xam ni moo fi nekk aussi ci ay wàllu tariixa yooyu yëpp naka lañ ko mën a monopoliser nan ko mën a mettre à profit pour nga xam ni Sénégal dina nekk dëkk boo xam ni dëkk bu ñuy tabax ci jàmm la dëkk bi nga xamante ni maanaam ñu ci séntu mën nañ ko ci am. Maa ngi koy jox kàddu bi président. Alhamdulilah salaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim al hakim wa 'allimna rabbana ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa zidna 'ilma wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum salaam. Noonu sant yàlla bu baax moom mi nu may ñu mën a dajewaat daje bi di ñaan yàlla mu defal ñu taw féex ba li ñu fiy def depuis démb ak tey mu am njariñ te mu nangu ko di nuyu mbokk yi fi teew yëpp docteur Alhaji Malick mi nga xam ni mooy jiite jataay beeg professeur Djibril Diakhaté mi doon waxtaan wu am solo wi
légui suñu mbokk Ibrahima Faye di professeur di kilifa diine ci tariqal muridiya nek ci wetam suñu mbokk Babacar Cissé mo ngi fi téwal fi AIS muy kurel go xamni dafa ëmb ay ndaw yo xamni dañu askono ci këru diine yi suñu mbokk suñu xarit docteur Gindramé di gestu kat nek ci IFAM nga xamné mom itam téwé na waxtan bi ak suñu mbokk Souleymane Sidi responsable politique bu APR fi ci dëkk bi di nuyu aussi suñu mbokk Mohamed Barrow nga xamné kilifa la ci Rassemblement Islamique bu Sénégal ak mbokk yi nga xamné ñoo fi téw yé ci bës bi bu mako bëggoon li mën na fi yenn di dégg ci wuyu bi nu wuyu see suñu woote di ñaan yàlla mu defal ñu tawféex bu fekkee pàcc bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane danu koy sof ci li docteur Jibril doon wax mooy waroo gi nga xam ne wala li ñu jàpp ne waroo la te man jàpp ma ko waroo ci wàllu diine ci réew mi ndax dafa war a jariñ réew mi gën a jàppante wala mën na nekk source réew mi gën a xàjjalikoo. Li docteur Jibril doon wax daf nuy renforcé ci ñun li nga xam ne mën nga wax ne fukki at noo ngi koy yëkkati di ko wax wala lu ko ëpp di wax ne sunu réew mi dañ ko war tabaxaat concept refondation jàpp naa ne léegi boo demee ci ñi yëngatu ci politique yëpp kenn ku ci ne mu ngi feeñ ci say bind waaye ñun jàpp naa ne boobu mu ngi mat fukki at ak lu ko ëpp nu di ko wax ne tànk defuñ ko toog xool sunu réew ci yenn kenn la nu koy tabaxe alors danuy nax sunu bopp rek mais dinañu foog ne noo ngi dem mais demaguñu fenn ci benn cercle rek la nuy nedd ci wër dendoo gi wala ñàkk nekk am benn gis-gisu diine bu fekkee ne dama ko bëggoon a bëgg ci jéem a waxtaan danuy wax ne mooy ñoo xam ne ñii dañu nekk ci genn keppaar te fekk seen gis-gis ci diine wala seen féete ci diine am na ak waroogu ci am bee sax boo deful ndànk ñenn ñi dinañu foog ni ñoog ñi ci des am na ay dégg yu dox seen diggante bu fekkee ne accepté nanu que ni benn lanu te kenn ku ci ne jéemul éliminé moroomam bu boobaa ñoo ngi ci situation bu baax parce que loolu recess lay doon mooy dañuy am possibilité am ay jumtuwaay yoo xam ni dana mën a ëmb ñu bokk pénc moomu yëg mais bu fekkee ne loolu dafa war a nekk sabab ngir ñenn ñi bundu xataal ñenn ñi wala jéem leen a néewal doole wala wàññi seen nekkin wala sax jël ay pexe ngir éliminé leen bu boobaa noo ngi ci situation boo xam ne bii source tension la boo xam ne bii mën na andi conflit te danuy wax ne borom bi la soob sunn la sax ci doxalinam nit ñi di waroo ci ay mbir yu bari ci diine yi ak ci gis-gisu adduna loolu aussi réalité la
ci histoire l'islam bi ci doxam bi yeb moy musuñu am ben mool bo xamne bi aw ñum la wo xamne wi ñepp ñoko bokk nurole ko ba l'islam bi tambali ba tay julit ñu musuñu nek ben mool nek wenn ñum wo xamne wi ñom ñepp ño bokk melokan ño bokk gis gis même bi fi yonent bi nawé lolu mustafa sallalahu alayhi wasallam donc amna explication moy texte diné yi mo bindo nonu amna explication moy contexte yi nga xamné ci la diné di jëfëndiko di jamar lo laaj yi ko jamonom di laaj ak espace bi lolu aussi dana ci sé mais expérience doom adama yi nga xamné mom la ñuy jëfëndiko ngir diina joju jariñ leen ci défar sen bop ngir diina joju nek jumtu way bo xamné bi ci la ñuy jaamar lo ak nattu yi nga xamné borom bi moko tek ci sen jaar jaar expérience yoyu day waro solo nit ñi solo époque donc jumtu way yi ngay gis ni yépp ñu bëgg fokk né asaman la joggé alors ay expérience humaine la rek ci jëfëndiko texte diiné expérience doom adama la ci jëfëndiko texte diiné ci tonto ay laaj yo xamné yi jamono mo leen ko laaj ci benn contexte bo xamné bi bu historique la légui nak lolu bu féké né jëfëndiko nañu ko ci compréhension bobu lolu mën na participer ci li yok ci suñu nekkine suñu cohésion mais bu féké né jëfëndiko wuñu ko ci contexte bo ci façon bobu bo deful ndank man na nek bombe bo xamné jamono bu né mën nañ ko taal mu kolaté ci suñu bop bombe la bu fi né bo xamné bi kenn ku ci né ya man nga yox tiabi ji wala man nga ko wuti jamono bo bëggé man nga ko taal ngir dara pasteur ba Martin Luther King daf doon wax né ak waro gënu waro yépp mën nañu dund nek ay mbokk buñu ko deful nak ay dof la ñuy doon yo xamné da ñuy xex ba ñun ñepp ñu soñu waaw ay dof yu tojante bop ba ñu xey ñom ñepp ñu duggal leen ba mel parce que am na yo xamné yu yoll yu muy jaar di ñew ci société ku ko bëgg fat yow yaay alku mais lolu day continuer di dem lan mo xew ba tax diiné bi nga xamné facteur benno la jumtu way bu nuy andé tabax sunu doole légui bëgg nek jumtu way bo xamné day tal ay daay rek di dem amna lu koy expliquer bokk na ci moy dañuy wax né li ñuy wax idéologie dañu déllu gannaaw ci société yi légui man nga wax né diiné moy moteur bi nga xamne moy joxe alternative ci positionnement xex yi nga xamne société ñong koy def boy set question yi ñuy xex ci espace yi ben la ñak mandu ñak yemo ñak am système politique bo xamne bi ouf na ñep ñak sédélé kom ba mu yegg ci ñep mais xalaat yi nga xamne mo koy tataan di ci xaptal nit ñi ngir ñu xex ko xalaat yoyu amna jamono bo xamne bi dawul yor mbubu diiné ay xalaat la yu doom adama yi tabax muy idéologie yi nga xamne yi danaka moy ñu tabax bi nga xamé né révolution française bi jeex na ba bu yagul mais yoyu dañu dem ba yegg ci seen limite mënatuñu yëngël doom adama yi amatul ruh waaw bu ko défé légui ñu déllu waat ci diiné ak diiné bo ay gëm yi ngir mu nekk li nga xamné moy remplacer gis gisu aduna bobu lolu tax ñuy duggal diiné ci ay mbir yo xamné yi du xéxam wala buñu ko ci budé xéxam tam jumtuway yi ñukoy jox ngir mudd ci liggéey du ay jumtuwayam benen bi moy kurel yi nga xamné dañu nekk ci espace diiné yi dañuy gënt di yaatu di gënt di bari kurel bu né
di bëgg wone ne man am naa njariñ, il faut mu dund. Donc pour nga dund doo wax li nga bokk ak nit ñi, souvent li la waroon ak nit ñi rek ci nga jëm. Souvent xam nga di nga gis ñu bokk ñaar fukki yëf yoo xam ne noo koy defandoo. Bu nuy tabax kuréel ci ñaar fukki yëf yooyu lañ ko war tabax, mais souvent dañuy tabax kuréel parce que am na fukki yëf yoo xam ne ñoo ci waroo. Te fukki yëf yooyu boo ko xóotalee boo demee ba ci biir da ngay gis ne waroo gu am solo sax amu ci. Ni ñu ko présenté rek la, mais bu ñu ko présenté ci façon bu correct, ci façon bu baax, bakkanu doomu aadama génn ci, ay bëgg-bëggam génn ci, positionnement génn ci, alors utilisation génn ci, da ngay gis ne différence boobu xóotewul noonu, amewut noonu. Beneen bi mooy diine ji surtout bu l'islam bi ruux gi dañu ko ci dindi, hein, nit ñi di ko utiliser pour seen entreprise bopp. Ruux gi, ruuxu diine bi, même bu fekkee ne engouement bi am na, nit ñaa ngi gën a sawar ci affaire diine, hein, fa leen woo ñu ñëw, mais diine ruux bi nga xam ne mooy tabax nit defar ko, nga xam ne ñun ci suñu expression islamique moom la ñuy wax at-tazkiya. Ca aaya ba nga xam ne yàlla mooy wax ne maa yebal yonent bi ngir mu jàngal leen nu ngeen di defare seen bëkke, joxe jumtuwaay yi ko mën a defar. Alors loolu de plus en plus mu ngi gën a wàññeeku. Da ngay bokk ci diine ji rek, mais diine ji ni nga ci bokke woon boo deful ndànk noonu ngay dajeeg sa borom. Boo deful ndànk bu góorgóorluwul ba ngay dugg ci diine ji, ci melo bi nga nekkoon, station bi nga toll woon, yëg-yëg yi nga amoon, xam-xam bi nga amoon, boo deful ndànk ci loolu ngay dajeeg sa borom. Waaw, te diine processus la boo xam ne bii boo ci duggee daf lay jëlee ci iyaaka naabudu, comme na ko Ibn al-Qayyim al-Jawziya di waxee, yóbbu la ko ci iyaaka nastaiin, mooy daf lay jëlee ci échelon bi gën a sowee. Minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khayraati, ca alquran ba daf lay fekk foo xam ne fii nit ku matadi la, mu tabax la ba nga mat ci lépp. Loolu de plus en plus dafa jeex ci l'islam bi, dafa wàññeeku bond, mu wax ne jeex na, dafa wàññeeku ba nga xam ne léegi affaire bi appartenance la boo xam ne bii da nga koy def rek ngir tiitaru tout court. Waaw, mais jumtuwaay yoo xam ne da ngay gis koo xam ne kii moo ngi ci kuréel, mais jumtuwaay yu kuréel yi di yare sax xamu ko. Ñun ñii tey ku ci jëfandikoo amali yow mi wala lay la bariwul, hein, nga xam ne 24 heures yi danga koy utiliser bariwul. Boo demee ci yenn tarixa yi mën nga gis koo xam ne kii dana ci dund ba dee di raamal sëriñ bi, mais boo ko laajee wirdu wi la nag lan la xamu ko. Te ci loolu ci lañuy defare ruux gi. Donc affaire bi léegi day mujj féete ngir far. Bu ko defee loolu di andi ay tension. Sénégal nag yàlla daf ñu dimbali, mooy dëkk la boo xam ne bii boo ci deful attention daf lay jaaxal. Mooy espace la boo xam ne naka jekk dafa teel a kole ci umma bi, c'est à dire tannaasu xalaat yu mag yëpp ci l'islam bu juddoo rek diir bu gàtt lay def mu yëgsi ci réew mi am fi existence. Al-Qadiriya dafa judd bi siècle bi laa jeex mu nekk ci zone bi, c'est à dire Afrique de l'Ouest avec Cheikh Abdou Karim Al-Magheli ak ñooñu. Tidiane judd avant 30 ans, fële ci Aïd Madi, fële ci Algérie, avant 30 ans wala 30 ans 35 ans mu yëg si fii ci Sénégal am ñoo xam ne ñi ñoo ko fi teewal, ñu di ko fi jëfandikoo, hein, c'est Cheikh Mawloud Fall avant Cheikh Hadji Omar, hein, ba bi seen xaj Umar ñëwee affaire bi tas. Loolu am na lu ko waral, te loolu moom la ñu bëgg ñenn ñi ñu gàtt seetlu moom la ñu bëgg freiné, mooy naka jekk ñun dañu jàpp ne càllala lañu ci umma bi. C'est à dire li docteur di wax espace géographique mosuñu tënk, ñun dañu jàpp ne ci umma bi lañ bokk. Donc lu umma bi baax la rek ñun ci lañu bokk. Moo tax lu juddoo ci umma bi te du lu baax magu réew mi accueillir ko. Alors bu ma jëfandikoo expression
Khalifa Touré wala sa baro ñu trop tropicaliser ko def ko mu nando sunu situation mais musuñu teju suñu bir di wax sunu ay mak musula am lolu expression la ci jamono yu mujj yi mais musula am ñun suñu ay mak ñoy magul islam bi magu rew mi bok ci parce que ci umma bi lañu mas di positionné wu légui lolu moñu dimbali be alors malgré que tendance yu mak yoy yeb amna fi alors ñu am ay truc soufi yu am doole yo xamné man nga wax né sax doole ju ñu am fi mujju ko am ci fu mu juddo am fi ay expérience yo xamné fi la juddo ci walu défar nit yo xamné fi la juddo ci réew mi hein même bu féké né amna lu ko influencer am fi al-masihiyya moy christianisme ñu am ko fi mu nekk fi dund ak nit ñi té créewul problème nit ñi créé luñ ko problème ñu am fi ño xamné ñu nekk ñu ci tendance yoyu moy luñu gëm moy l'islam bi nit mën nako dund te do nekk ci yoyu té lolu ku fokk na lu bess la ci réew mi moy xamulo histoire réew mi naka jekk lolu mo musa am naka jekk bi fi al-qadiriyya newe bo delo ci docteur Tiernoko da fay wax ne ci mag ñi fi eppone influence ci jamono bok na ci mam maram mbacke hein mais bañu koy wax affaire qadiriyya daf ne man na mom amna lu ko doy lo xamne li man na bañu jëfëndiko lolu mu nekk ci limu nekk duggul ci tarikh di dundal l'islamam jamok ñi ci dess dawlal imamiyya bi professeur don wax sank nit ñangi wérante ndax am nañu tariqa wala dé ñi am nañu len di deldo ci al qadiriyya dañu ko fokk rek dañu fokk mais amuñu luñu mëna tek loxo ba wax ko même am nañu len di deldo sax ci al ibadiyya parce que expression imamiyya bi ñuy jëfëndiko ñom rek ñoko mujjé di jëfëndiko ci khilaf politique ñom ñoko mujjé jëfëndiko ak al ibadiyya mais ci trajectoire l'islam ñi ci jëfëndiko baat bobu bari wul donc lolu pour wax la né li moy li mësa am ci réew mi té dérangé wul kenn mangi jéxal siar lolu ñu jëfëndiko ko Seydil Hadji Malick da fay am expression bu am solo bu muy wax da fay wax ne wal khulfu fi turuq wal madahib tabayunul adwaq wal masharib ne la nit ñi am ay tarikha yu woro wala yonu fiq mazhab yu woro ne la lolu woro rek ci walu personnalité ak trajectoire personnalité yi ñoo woro trajectoire yi woro kenn ku ne ñu utal la jumtuwaay bo xamne bi nandon nak sa personnalité amna ko xamne ki personnalité ci fi moko mën tabax amna jumtuwaay yu koy tabax amna ko xamne ki jaar-jaaram yobbu nako ci mu nekk ci ngirté li jaar-jaar la rek du sax choix bu mu def dafa jekki rek gis bopom ci biir mbolom mi mu nekk ci mbolom mi mais du choix sax bu mu def lolo fi am rek nga jël ko lolu suñu kilifa yi aussi yalla dimbali len yi nga xamne dafa doon créer différence ñom tel nañu comprendre ne lolu du lu am solo xam nga Cheikh Ahmed Bamba bi fi nit di newe ñi di wax ay maliki ñi di wax ay shafi ñi di wax ay hanbali gis nga fi ñu tollu ni tay mom fofu la tollu won lay wax a'immati fil fiqh malik al ali wa shafi'i wal hanafi wal hanbali te lolou moy li xew tay bi kenn ku nek nan ci mazhab bi lañ ne ñu ciy doronte bop mom daf ne man suma ay kilifa ci mazahib bi moy imam malik imam shafi'i
Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal. Moy li ñuy jëfëndiko tay ci al-fiqhul muqarin nga xamné tejulo sa bop ci ben école mais ci école ngay dugg di wut lu baax lu nandok li nga xamné mom moy li nga bëgg. Benen bi aussi moy dañu reconnaître na ñom continuité la nu ci expérience yi nga xamné mo am ci espace islamique bi té lolu lu am solo la. C'est-à-dire, di nga nangou ne tialale nga ci expérience yi am ci espace islamique bi mais am nga ci responsabilité historique bo xamne bi warna tax nga am lo tabax xam nga buy wax ne masayih fi dhalika al-jilani alors limay wax ni seigne ibrahima fay momo gëna xam bu sey ahmed bamba do wax ne masayih fi dhalika al-jilani wa sadali wa ahmed al-tijani limu bëgg taxawal moy lan moy nun ñepp ci ben cyallale lañ ne waye cyallale bi bu yexé ci yow am nga sañ sañu sof ci lu tollok li la sa jamono di laaj mune man limay def ni ndiakige yi nga xamne ci ñom la gisse yoon wi moy sayna abdul qadir jilani moy abul hazan as-sazali moy imam moy cheikh ahmed tidiane legui mom bi mu ñewé mu sof ci lo xamné li day dugg ci même trajectoire bi mais mu wone ci personnalité ak préoccupation yi nga xamné moy préoccupation jamono legui lolu boko bañalé aw nit ci gannaaw sa gi moy xamulo processus mbir yi nan lay démé lolu aussi mouvement réformiste bi mu ñëwé ci Sénégal lolu comprendre mais mu ko wone ci liñu tuddé ar-ramziya ak dal c'est-à-dire ay symbole lay wone yo xamné yi day reconnaître jaar bobu am sañu lañu ci wara adapter ñu wota ngeen ñu adapter ko ma ngi jéxal lolu boy set hein jamaat ibadur rahman ci mouvement réformiste yi fi gëna mak la bok place yi mu am yépp muy ay centre nga xamné ci lay former aw nitam di ci woné bopam place yépp ay kilifa diiné réew mi la ko tuddé cheikh ahmed bamba tafsir maba cheikh alhaji omar cheikh alhaji malik etc té ñoom ci seen biir am nañu seen référence bop yo xamné am nañu gëdd bu mais loolu limuy wone moy won wa réew mi na ñun ci cyallale bobu lañu bok da mais dafa am lo xamné li am nañu légitimité am nañu señu sof ko respect bobu aussi moy respect bi mbass di feñ ci kilifa diiné dama leen koy jangal ci arab señu bassir ci minanan baqi bi muy wax ci sayyid al hajj malik minanan baqi ci téré yi woné jaar seigne touba ci la bok bi mu démé ci ba yex ci sayyid al hajj malik di wax ci mom seigne bassir da fay wax né mu jaddidut tijaniya fi hadha al qutb wa imamuha al wari'u as sunni ahadu a'immati al muslimin wa jahabidat salihin lo rek doon mais mune qad kana harisan ala hifzi al qarabati allati tajma'uha bi ahmad bam neena sayyid al hajj mal bi muy wax ba andi lu ko dugal dafa ne koku de moy ki besalat tariqati jani ci rew mi joxat ko benen dos bu bes mune mom moy kilifam gi nga xamne ku sam la ku teunku ci sunna yaronte bi alayhi salatu wassalam mune koku kenn la ci kilifa l'islam bi di ci ponkalu nit ñu bax ni neena mom dafa xiron lol ba lepp lu yaq ak bokkom ak Cheikh Ahmed Bam du ci dugg xam nga koku manduna bokku la li xew legi
nga xamne ken baxul lu moy ko bokal ke par rek te aduna gën na yaatu lolou seigne cheikh mo doon wax ne ko xamne ki bo la jox sa serigne dayom nga wañi dayo serigne jambour bobu dayo jaruko hein legui lan mo xew ba affaire bi titel nit ñi depuis quelques années élection yi dañ ko ci exploiter rek mais jitu na élection yi lan mo xew yi mo xew moy amna ay kureel yu tabaxu te ñoñu ñoy menace ci réew mi ngir fokk ne sen existence moy ñu far existence ñi ci dess di tap dënd fu ñu tollu di xëbalaté te fi réew mi kenn mënu fi xëbal kenn te kenn du fi ti hein sante job mo doon wax ne réew mi wessu nañu am ti même bu fekké mën nañ leena na mom la waxon ay nit ba leen goor du dakk goor wa ku fi meuna tital nit amatul li fi mu nek moy nu bokku nuy dox kenn ku ne jox so morom respect ñu and ngir yaa ñi nga xamne dañ teju fokk ne aduna ben experience rek mo fi am benen experience bu dut bobo ak genn ci diine la alors ñoñu tam problème la problème bu reuy lañu bo xamne bi alors il faut ñu nangul nit ñi seeni akki nangul nit ñi seen jaar jaar xamne ñun duñu ay suus yo xamne dañuy atté nit ñi waye ay wote kat lañu jëme ci yalla tukur du'atun la qudat atté ñu kenn duñu ay suus yu atté nit ñi seen borom ma leen di atté waye ñun ay wote kat lañu jëme ci yalla yo xamé dañu japp né l'islam ni lañ ko comprendre nañu ko bokk ak sunu wa rew tuko benen bi moy ñi nga xamné dañu bëgg def ay raccourci ci walu politique duñu tabax projet politique bu baax bo xamné bi day jëme askan wi kanam mais gis na né ay communauté yu taxaw am ay espace yo xamé dafa vide ci communauté yoyu ñu bëgg ci dugg ngir jëfëndiko communauté yoyu ngir alors féwale leen ngir am li ñu am ci benn résultat politique hein loolu tam feeñ na ci élection yu wessu wara am projet politique bo garal sénégalais yi alors ngay wax ne man alors ci ñëla la bokk wala ci ñëla la bokk alors amul sens amul sens projet politique ngay tabax sénégalais buñ ci nangoo nangu ko buñ ci ànd ak yow and ñu seeg yow loolu du lu bees mais dafa am lu ko facilité naka jekk looloo am hein ma jaxte ka la ba muy wax xal saa dukun fi dia ay silmi laat jóoru am innama xammahu fi zaaka kajooru nee na laat jóor l'islam bi mu dugg ndax dëgg la wala ndax dafa bëgg gouverne kajoor rek te xam ne ku nekkul ci l'islam doo gouverne kajoor mu dugg ci l'islam bi alors donc loolu lu yàgg la mais dafa am lu ko doon téye mais fii loolu ko doon téye moo fi nekkul ba nga xam ne léegi communauté bi mun nañ ko embarqué ci ay bataille yoo xam ne yi du bataille kuréelam dugal ko ci situation yoo xam ne du situation donc beneen bi mooy am na ay parti politique yoo xam ne dañu jël identité kuréel waxuma ndax jaadu na wala jaaduwul loolu beneen affaire la mais ay parti politique yoo xam ne identité kuréel lañu jël muy expérience yu bees ci réew mi bien sûr amoon na fi mais yàggul avec seen cher ci diir bu gàtt mais léegi am na ay parti politique yoo xam ne da ngay xam ne ñii parti tariqa sangam lan ñii parti tariqa sangam lan ñii parti courant de pensée sangam lan alors ci wàllu diine loolu benn affaire la boo xam ne bi am na lu muy jur mooy bu ñu jaxasee espace yi mën na doon si élément tension beneen bi mooy kilifteefu diine goo xam ne gii gëddam dafa commencé di wàññeeku waaw kilifteef ga gëddam dayoom man-manam ni mu téye mbooloom mu ngi commencé di wàññeeku bu ko defee léegi ñi nga xam ne dañoo am projet yooyu mun nañ koo
jëfëndiko loolu mooy expliqué li xew ci élection yi passé wala lu ko jiitu. Nga xam ne naka jekk moo ngi woon ci réew mi mais ci périphérique kuréel yi la newoon ay nit ñoo doon véhiculé discours yooyu mais léegi dafa dem ba yegg ci xol bi ci centre bi nga xam ne ay kilifi yoo xam ne danu am seen dayo am seen kàddu ci kuréel yooyu ñoo ciy addu di ci wax te nañu ci addoo di ci wax booy seen tonalité seen discours fi muy jëm mooy mën na taal loo xam ne lii bu ñu ko gàttandiwul mën na yàq lu ëpp lu muy defar. Heureusement yàlla dimbali nañu am nañ fi ay kilifa yoo xam ne toujours am nañ sago bu demee ba affaire bi yëkkatiku ñu yëkkati seen kàddu affaire bi wàññeeku. Donc loolu tax na ba ñun Rassemblement Islamique ak ñeneen ñi ñoo ngi tenté benn expérience boo xam ne bii moom la ñu tudd cadre unitaire ci islam ci réew mi parce que xam nañ ne islam mën na nekk facteur tension ci kanam mais mën na nekk source bu nit ñi ànd nekk benn mu am lu mu yokk ci suñu nekkin ñi nekk ci tariixa yi nga xam ne ñoo bokk génération ñi nekk ci association islamique yi nga xam ne même bu fekkee ne am na ak jàmmoo gu dox seen diggante ak suñu kilifa yi mais amul jokkoo goo xam ne kii dafa tegu ci programme yi ñu bokk léegi ñu tente expérience programme yoo xam ne yi ñoo koy bokk di ci liggéey kenn ku nekk sa identité nga respecté sa existence morom xam ne kuréel la boo xam ne bii ci réew mi la bokk du fi gan ci réew mi la bokk du fi gan parce que ci umma bi rek la nuy liggéeyal réew mi la nuy liggéeyal foofu lay jeexale di wax ne bu fekkee ne danu bokk ñaar muy réew mi bokk diine ji kenn ku ne yàgg sa morom ngeen yem ci responsabilité yem ci cër alors ñooñu dañu war a waxtaan te diine ji ñoo ci yem responsabilité ñoo ci yem cër bu fi yonent bi jógee ay jullite fi des yoo xam ne kenn ku ne li lay jox sa place mooy sa taxawaay mais bu fi yonent bi jógee kenn tabbu fi kenn amul ku ñu fi tabb bi mu fi jógee kenn tabbu fi nit ku fi tabbu rek sa taxawaay moo la tabb nit ñi gis ci lu leen doy gis ne lii taxawaay bu normal la taxawaay bu yokk diine ji la ñu ñëw fekki si la jàppalante ak yow xam ne li ngay def lu baax ci réew mi la lu baax ci diine ji loolu mënuñu xëy rek bëgg ko tëj bu ñu ko bëggee tëj alors danuy andi coow loo xam ne lii mën na bañ jëriñ waa réew mi. Maa ngi jégalu bu fekkee ne li may wax gudd na maa ngi ciy jégalu bu fekkee am na lu ci dëng maa ngi ciy jégalu wa ma ubari nafsi inna nafsa la maratum bisu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Baarakallahu fiik ci kàddu yu am solo yi bu mu koy tënk ci lu gàtt rek dañuy wax ni wuute ci wàllu diine mais si wàllu aussi tariqa nekk na li nga xamante ni lu fi yàgg la mu fee jóg ci Sénégal daanaka noonu lañ ko tabaxee. Bu ñu jëlee ci wàllu diine aussi wuute boobu daanaka benn vertu la ci maanaam ngëneel la ci mais également yërmandel si te loolu dañ ci war a bàyyi xel. Am na benn jamono war na mat ay ñeenti at ci ginnaaw dañ ci doon wax naan réew mi li ko yàq instant bi mooy ñi nga xamante ni mooy kuréel yu bees yi jóge feneen bokkuwuñu yu nga xam ne ñoo fi juddoo ñoo yàq réew mi. Ma biddoon ci jamono boobu maa ngi tuddee woon article de la mesure de la mesure parce que loolu dama jàpp ni comme ni ko président waxee mu si woon jógee te tamit dañuy wax toujours ni doxkat bu yóbbuwul indi dëkk bi ñi ko tabax ñëpp wala réew mi ñu ko tabax ñëpp dañu génnoon dem jàngee xam-xam bañu jàngee xam-xam dañu ñëw lii oustaz doon wax léegi di ko gam-gam léegi li Khalifa Touré ak Mohamed Barrow di wax ñi dañu ñëw acclimaté ko maanaam jëm ko dëppoo suñuy valeur ak li ñuy dund.
loolu war nañ ci bàyyi xel. Moo tax ñu bari ci ay bindkat comme boo jëlee comme trio mi ngi wax naan le Sénégal c' est le paradis des conflits, parce que c' est le réceptacle en réalité des idéologies sur le plan religieux, mais également de plusieurs différences sur le plan culturel. Donc loolu dañ ko war a bàyyi xel, jàpp ni réew mi bu ñu koy tabax tamit loolu am na ci solo. Beneen mbir bi nga xam ni am Pate Ba da ko doon wax ci li nga xam ni mooy divergence yi wala diversité bi, mi ngi naan l'arc en ciel doit sa beauté à la diversité de ses couleurs. Pour man taar la, taar la, wuute yi taar la, mais lu tax mu mën a taaral suñu réew mooy il faut ñun tamit ñu jàppee ñu ko lii ku nekk war na ci mën a gaaral ni mu mel, ku nekk mën ci jariñu, parce que booy nawloo nit aussi day fekk ni am na loo xam ni amoo ko. En fait loolu mooy tax ngay nawloo nit, mais également looloo tax tamit ngay fonk nit. Beneen mbir aussi bu am solo mu fësal ko mooy li nga xam ni moom moo indi maanaam jafe-jafe yu bari, maanaam nit ñi nga xamante ni jàpp nañu ñoom seen existence bu ñu ko bëggee wane il faut ñu fësal. Te ci fësal boobu dañuy wane li nga xam ni moom lañu wuteeg nit ñi, mais ci li ñu wuteeg nit ñi en général ñoom dañuy jàpp ni ñoom rek ñoo war a existé, ñoom rek daanaka ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo am li gën, te loolu bokk na ci li nga xam ni mooy indi yenn jafe-jafe yi. Di jeexal ci lu mu wax maanaam tey jii fi nga xam ni risque la jëm, risque ñu ngi ko tënk ci dynamique communautaire unitaire, dynamique unitaire bi nga xam ni dafay jëm ci booloo mais également ci jullit yëpp yi nga xam ni ñoo bokkee réew mi ñu ànd jëm ci benn yoon, parce que ñun ñëpp ñoo bokk borom bi. Mu jeexal tamit si ngay si li ñuy wax cadre unitaire bi nga xam ne moo nekk kuréel bi nga xam ne moo ëmb diine yi, moo ëmb tariqa yi bi nga xam ne ñuy xàccandoo di dórandoo pour mën a bañ yenn yi nga xam ne am na fi. Bu ñuy wax rek di jeexal dañuy wax naan coow ci pind bi gaañ amul baax la, en général loolu moo ko waral. Tey ji boo gisee jafe-jafe yëpp maanaam tension bi conflit yëpp ñooñu ñoo ko waral, parce que bu fekkee ni yow jàpp nga ni yow li nga yor lu taaru la lu baax la coow jaru ko yow daal defal rek nit ñi dinañ apprécié. Jazakallahu xayra. Damay jox professeur Fay Ibrahima Fay mu gaaral ñu ay kaddu après ñu jox mbooloo bi quelques minutes rek.